قلبي لا بيدا بالجسم تكرر لأنه للهدى والنور درار. daa waxoon léegi na ngay fàggandikoo ba boo wéradi mu bëgg wax nag bu yàlla indee wéradi moom nooy fexee ba faj ko. dog bi kon da ci wax ni ñuy faje jàngoro dana ci wax nag ay xeet yu bari bari niki di dal ci xeetu yaram niki ay taab ak ay góom ak yépp ak yeneen dana ko indiwaale ci dog bi. lim njëkk wax nag mooy tawat day moom ndegam dalagu la baril ak fàggandiku rek kem sa kàttan ndax mu bañ laa dal moom nga war a jéem di moytu ya koy indi di ñaan yàlla itam musal la ci moom tawat ak lépp loo xam ne rek lu ñu taamuwut la ngay ñaan yàlla musal la ca te defal la jàmm ci biir ak biti. xeeti ñaan yi ngay ñaane nag la ci gën mooy mu bokk ci alquran mbaa mu bokk ci hadis. bu fekkee la nga bëgg ñaan daal am na ñaan gu dëppoog moom ci alquran mbaa ci hadis nga ñaane ñaan googa moo gën ngay fent sa baati bopp ndax alquran ak hadis dañuy ëmb ci barkeeg maxanaa loo xam ne nekkul ci geneen ñaan. moo tax nag kon del ñaane alquran ak hadis su fekkee la nga bëgg a ñaan gis nga ca lu mu dëppool niki soo bëggee yàlla musal la ak soo bëggee léemu nga jël qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. soo bëggee ñaan yàlla defal la jàmm ci sa yaram bañ laa teg jenn jàngoro nga wax ñaan gi nga xam ne ñëw na ci addis ba muy allahumma aafini fi badani allahumma aafini fi samai allahumma aafini fi basari la ilaha illa anta. yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram may ma jàmm ci sama dégg dara bañ cee sikk may ma jàmm ci sama gis yow rek ay buur yaa mën a maye loolu. bi mu ne rek yàlla nag ma may jàmm ci sama yaram mel na ne yóbbaale woon na dégg gi ak gis bi waaye nag dégg ak gis dañuy yaar yu am solo lool ci nit mu laa leen di ràññeel ber leen ne yàlla dolli maa jàmmal ci sama dégg dolli maa jàmmal ci sama gis. boo weesoo nag alxuraan ak hadis ñaani gaa yu baax yi moo cay topp ndax dañuy xam seen boroom déggoog seen boroom ba nga xam ne seeni ñaan day ëmb lépp luy teggin ëmb lépp lu ca war a nekk mu nekk ca te dara lu ca war a nekk lu ca nekk. foofu nag lay wéy rek di la wax ay xeeti ñaan yoo xam ne yenn yi ci alxuraan la bàyyi ko yenn yi ci hadis la bokk yenn yi dañ ko jële ci gaa yu baax yi. ñaan googu ba tey hadis la mooy sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma jéggal ak jàmm ak jàmmale yu sax ci sama wàllu diine ak sama àdduna ak sama alaxira. yaar yi nga xam ne ci nekk hadis la muy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ak bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. ku ci nekk ci ñoom ñaar dañ koy wax yetti yoon ci suba ak ci ngoon. ci hadis bi wax na ca ne ku ko def rek yàlla musal la ci lépp luy lore. ci hadis bi ci nekk itam saxiix la. jëlee nañ ci imaam xaali yi mu ne boo bëggee yàlla musal la ci mboolem xeeti métit yeeg tawat yi da ngay bind law anzalnaa haadal qur'aana ba fa saar wa yam bindaale wala anna qur'aan suyirat bihil jibaalu ba ci bal lillaahi amru jamii'an daal di koy takk soo ko defee yàlla musal la ci lépp luy xeetu métit. ba tey am na lu ñu tuddee
al munjiyatu sabhu wala nga ne ayatu najati azabhu te juróom yaari laay yoo xam ne boo ko saxoo suba ngoon yàlla musal la ci lépp luy xew ci jamono ji ci xeeti xew-xew yu tiis ak lépp loo xam ne rek ku ne da koy mus lu bëgg caa mucc ci xeeti ay yeeg balaa yépp yàlla dala ci musal ba ci say noon sax dina mën a fexeel menn pexe mu dal la laa yooyu nag siiw na bi ci njëkk mooy qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala allahi falyatawakkalil mu'minun ci topp mooy wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yusibu bihi man yashaa'u min ibadihi wa huwa al-ghafuru rahim ba ca topp wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin ba ca topp inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim ba ca topp wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim ba ca topp ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul hakim bi ci mujj nag moom moo tàmbalee wala in sa'altahum bu nekk ci suratu zumar te daaneele qul hasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna juróom-yaar ya lañ tuddee almunjiyaat as-sab'a ba tey nee na jëpp jàngoro joo bëgg yàlla fajal la ko rek say boo jàng fatiha jublu ci yàlla fajal la ko ndax hadis ba daa wax ne fatiha saafara la ci mboolem xeeti jàngoro yépp ba tey fatiha nga bind ko jàqale araf yi def baa def sinara def mimara def alif daldi def yaari lamara door cee teg alsaqeer nga xam daal araf yépp ngay teqale ba ca wala daalin yépp nga teqale ko fatiha moom kon nga bind ko niñ koy binde ak nga bind ko teqale araf yi lu mu ci mën doon rek des na ko faje mboolem xeeti jàngoro yi dañ koy bind nag ci ndab lu laab ñu koy xasee mu set nag raxasit moomee ka amee jàngoro ja moom lay naan te day tur yàlla yi wax assalaam boo fekkee ku tawat nga jàngal ko turoowu téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn jublu ci yàlla saafara ko insha allah ba tey nee na des na fajoo bind fatiha takk boo ca boolee nag ca fatiha ja musallasul xasaali yi mu ëppati solo musallas mooy xaatim boo xam ne ñu ko gisee ci téere bi ñu bind ko fi dañuy def yetti kër ci kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf yetti kër yi ci kaw ñu bind ca ba ta dun ci topp yu bind ci zaha jun bu mujj bi waax noonu lañ def musallasul xasaali yi xam ñu koy def seen jaaro yu demee noonu nga xam daal ñu ngi ko séenee ci téere bi rek noonu lañ koy bindee ku ko boole mook fatiha bind ko takk lu gaaw a gaaw la ci faj jàngoroom lépp li dal ci der yaram wi moo xam taab la moo xam loxo yi dal ci baaraam yi la moo xam neew neew la lu mel noonu daal des na ko faje lii nga bëgg a dégg nga bind ko raxas ko di ko ca wis ga amul waxtu waaye mën nga koo def suba ngoon mbaa suba ak bëccëg ngoon ndax mu nekk takk-takk ci nga bañ koo fàtte ngay bind bismillahi rahmani rahim teg ca baraatun min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah habatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala farha laha nabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'zika wallahu yashfika wa yuhaafika wa yas'alunaka 'anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qaahan safsafan la tara fiha hiwajan wala amta ayyuhan naabitu fi jismin lati yamutu mut bi qudratil hayy alladhi la yamut wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam loolu la ngay bind def ko saafara di ko wis nag ca góom ba mbaa taab ga mbaa loxo bay metti mbaa newi newi ba dana wër bu soobee yàlla
ak wataral jibaala tahsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab ak wa yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadruha qaahan safsafan la tara fiha hiwajan wala amta aw mathalu kalimatin khabiithatin ka shajaratin khabiithah ujtutat min fawqi al-ardi ma laha min qarar alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadar al-maut faqala lahum allahu mutu أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على خروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام بوتي دا بوك ci ñi faje li dal ci deru yaram mo xam day taab mo xam day picc mo xam day góom wala sax nab gi ñu weesu woon léegi def na ko faje nii te mooy nga tegal la ñetti fan bis bu ne nga jàng li mu wax ñetti fan bis bu ne fatiha tek ci wataral jibaal ni mako ci tegewoon léegi wa yasalunaka anil jibaal ak wa matalu kalimatin khabisha top ko ni mako waxe woon léegi ba ci fa amatahu allah 100 hamin nga waxanteeg nag la dal bu dee xeet nab nga ne nab gi deexal yow nab gi ci coobare yàlla boole ca bi ismillah ci namelu yàlla bu dee taab nga ne ko mut ayyuhad dummalu yow taab gi deexal maanaam deel muy wéral rek tàggoog man bu dee picc nga ne mut ayyuhad tu loolu wala mut ayyuhal us loolu ndax am na ñaari wax yéen mooy yow picc bi deexal wéral tàggool ak man bu dee ab góomit ci bopp nga ne ko muuti ayyatuha salxatu bi isnillah muuti ayyatuha salxatu bi isnillah yow góom bi nga tifli ko ca góom ba wala taab ga ba daal lam doon rek danga koy def ñetti fan nag wa taala walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw quttihat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an tek ci wa yasalunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfan fayasaruha qa'an safsafan la tara fiha hiwajan wala amta janglaw ansalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun yalla ci yonte mu ne jekk jangoro ju la dal nga fexé ba jamono jant bi fenk ak ba muy so nga jang lay te waxe ko ni ñu ko waxe tambale wala anna qur'anan te baaxé ci bal lillahi lamru jami'an nga ne ko no def yow jangoro ji moy kayfa anti ayatu halal so ci tege wayes alunaka hanil jibal ba ci wala am tan nga waxati kayfa anti ayatu halal law anzalna boko jange ba ci yatafakkaruna nga tek ci kayfa anti ayatu halal en lolu tant bi ne ko def ci jamono jant bi fenk ba jamono muy so djubli yalla teggil la jangoro yalla teggi jangoro ja